auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne YouTube bii di Nourul Huda TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare. tey sëñ Modou Sène Yàllay Kese mu ngi seeti sëñ Adama Sène doomi baayam di koo xam ne conférencier la boo xam ne bu siiw ci côté bi mu nekkee la ci Touba waaye tamit ci gox yépp nekk koo xam ne tamit waxtaane Sëriñ Touba moo ko ñor donte ko dana waxtaan ci fànn yépp waaye Sëriñ Touba Xaadim Rasul nag dafa nekk léppam bu ñu ci waxtaan danañ ci dikk incha allah kon dañ koy bàyyi mu nuyoo gannaaw bu ñu leen jaajëfalee di leen nuyu jox ko moom kàddu gi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi suñu Adama ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen nuyu bu baax leen saara waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko dimbali ko ba yéene jëm am ak naal yi mu am ngir defal ko Xaadim Rasul mu àggale ko ci nu ko bëggee waaye ànd ko mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa yépp noonu dañ koy ñaan la it ki nga xam ne moo toogee jotaay bi Cheikh Ibrahima Fall moom suñu borom kàttanal ko dëgëral ko guddal aw fanam ba yéene ji mu am ci liggéey ko Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko ci nu ko bëggee ànd ko mbooleem Baay Fall yépp di del siyaar baax ak nuyoo Sëriñ Mouhamadou Sène mi nga xam ne moo waral sunu teewaay fii ci jotaay bi tey waaye it di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi noo ngi beral ab siyaar waa Nourul Huda ñëpp nga xam ne ñooy saytu wàllu site bi leen ñaanal suñu borom dëgëral leen kàttanal leen ba yéene ju ñu am te tasaara lislaam ak jàngalem sëriñ bi ñu àggalee ko ca nañ ko bëggee noo ngi siyaar ñëpp sant ñëpp di gërëm ñëpp yaa oustaz kon kàddu gàngoog. jërëjëf sëñ Adama ci nuyoo bu jotal boobu di am mbégte ak kontaante di ànd ak yow tey waxtaan wi ndax xam naa ne moom tey mu neex moom tey mu neex di jaajëfal sëñ Xaaroona ci wàllu technique bi nga xam ne buñ demee tey ba ñuy mën a gis fu nekk ci àdduna bi moo ko jàppandal sëñ Xaaroona ñu ngi koy ziar bu baax te di ko jaajëfal kon sëñ Adama suñ laajte bu njëkk ak yow mooy sëñ Adama lan moo ko poussé ci waxtaanee sëriñ bi ak kañ la ko tàmbali. jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Sène ci laajte bu am solo boobu nga xam ne laaj ngeen ko ndax mbooleem lu waaye di yëngatu doo xëy xëy rek nag ko ki nga xam ne ab peer la du xëy rek toog ci machine am di ñaw ki nga xam ne ab chauffeur la du jékki-jékki rek toog ci oto di dawal faaw daa am ci yu muy jaar def ci yitteem dem ba doon kooku ñun nag li tax ñu nekk ci waxtaani Sëriñ Tuubaa dafa yàgg nekk suñu bëgg-bëgg waaye nag ko gën a suuxat ci nun mooy jàmbaar bu mag boobu ñuy dégg ci jamono bu nekk muy Sëriñ Gana Messere Muxtaar ndax yàlla daa dogal Mouhamadou Mara Seck jànkatu xasida daa am ay cant yu mu doon def moom moo ko daan waxtaane bi ma demee ba ñëw ba taxaw di ko seetaan muy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ci laa amee pas-pasum nag ne kii fu mu àgg naa fa àgg loolu moo ñu touché ci waxtaan bi loolu nag xam naa bu ñu ko dee xayma ay 2010 yooyu 2011 lay nekk waaye nag mu yittiloon ni lool nga xam ne yàlla xam na ne daara ji nekkoon di fa jàng dañu daan wax ne bu 11h ci guddi jotee te kenn ñëw dañuy tëj buntu kër gi man dama daan jaral dem ci ay waxtaan Gana Messere di ko teewlu ba ay minuit wala 1h ma ñëw tëb waaw loolu jaraloon na ma ko loolu